kadul nanne Aliou Bula Sagin Aliou Bula Jali Kadi mu ngi nii kii mooy Jali Kadi kii mooy Jali Kadi ci beneen boy Jali Kadi président Baronaga Minister of Interior Ibrahim Sila Delegate Fedna Honorable Minister dafa am lu xew lu garaaw moo xew lu garaaw ak garaaw moo xew Abdoulaye Sadek lu garaaw moo xew Mansa pareda NPP Gambia kolu sankalam pareda NPP yo de hinte baydola NPP Gambia kolu jato pareda NPP yo de baro pareda ngiro dingam bidanga yale baro go sinte banko mala baro bi sinte banko mala baro sisters sinte banko mala baro sister wal sinte banko mala jesi baro sinte banko mala baro sinte banko mala bi sano funda wolte banko mala usano be milkono wolte banko mala madi boje miltika wol assalamu alaikum musidɓe fulɓe mi salmini on fulɓe tv ko min kadi jetu diallo arani on hande kadi addangol on meeting ji president baro woni wadde middi farmers to ma middi people to meeting momin addanta on hande non woni meeting wadɗo Sinthiou Alaji Sinthiou Alaji on meeting non tawa hen woni Busumbala e All Yundum constituency jokke men tami adana yewtireji hittuɗi waɗɗi toon ɗin miɗo yetta noon caméraman an on Ablaye Mbaalo miɗo yetta édite on miɗo yetta driver on mi yejjitani Samba Guelajo Mbaalo ha France monɗoɗa mo darori kanko tambiti fulɓe tv mi yejjitani Mouhammad Mbaalo nene tarawale ɓe annduɗa kamɓe woni saabu ha min heeɓi auto spécial fulɓe tv fi waɗugol cover programme on fof hara on jarama on weltanama miɗen yetta fans club Lady Sadio Mbaalo Baro fof haray jokke men tan e meeting waɗɗo Sinthiou Alaji on andu ko feƴi ton ko on jarama ko jokkuɗon fulɓe tv Maimouna Baldé amul dara lu la wax lu naan la jërëjëf Maimouna Baldé sa xol yaatu na Maimouna Baldé boo nga jaboot Maimouna Baldé bu Assane Diallo jumla këram amul lu la wax lu naan la jërëjëf Seba Madi Bojang His Excellency Ngosina pour won ñu jotaay bi li ko waral man du daje say wala mu bengo mu ne asabu jotaay bi li ko waral mooy ne constitution réew mi nga xam ne moom la réew mi doxee moo digtal ne ki nga xam ne mooy njiiti réew mi dafa war di wër réew mi waxtaan ak nit ñi at bu nekk lu mu bon bon suy benn yoon sax ako banko la constitution wala sembodi banko nyaton ko la
sawutan hanabe kala sinya kilinti adoyata nyaonya ay ala banko be ay ana banko mole kacha loolu moo tax tey ñu egsi fii si Sinthiou Alaaji si meeting bi nga xam ne moom la ñoo def si Old Yundum constituency bi nii ako latina nata jambi Sinthiou Alaaji Old Yundum constituency kana ma be nyimbe oto jang waaye ñu ngi ñaan ba tey rek coow laa ngi bari si gannaaw ako ani say makabe ko man degul wante ali nga ñola moy waaw tegakat yi suñu munee baala rek parce que imam bi mu ngi ñëw ñaan si te tamit ki nga xam ne mooy Christian wali Christian bi tamit ñu ngi séntu ne mu ngi ñëw ñaan si fii ñu ñaan rek ngir yàlla ñu teylu tantan jalori kade sabari bayil say almamo bina ka duwa moli ani Christianol mem la duwa la fanam bina siñola moy dañ bëgg a wone rek sarta bi nga xam ne moom la ñoo doxee si meeting bi kuy wax su ma ñëwee taxaw sa boor rek nga xam ne war ngaa daane sa kaddu su ko defee ñu mun a continuer jël keneen te ñu ngi ñaan ngir yàlla koo xam ne dañ la fi yóoni pour nga ñëw teewe fii dafa am dalil buñ la isi imam bi dafa ñëw pour ñaan alkaali bi dafa ñëw pour bisimila yeneen waxkat yiñ taana ñoom tamit ñu ñëw wax ñu leen a ñaan ngir yàlla ñu doxalee noonu ako bewñi silole bala anyanta tamala menna almamo bena ay duwa Christian ko fana bena ye duwa alkalo bena abedun tawl jiala bar nim mitingu damude la na lota men dala inyanta lon nako inyante kaw jila de ila wato assalamu alaikum wa rahmatullah ako assalamu alaikum wa rahmatullah ñu leen nay nuyu yeen yépp di leen bismillah fi ci Sinthiou Alaaji akay ka fo mo be konton ay bismillah jambi nuyoo bi ñu ngi ci jiital His Excellency the President Adama Barrow ako en kontoniro na yaade President Adama Barrow la di ci teg suñu honorable Hamad Ba te ñu dëkk ak moom ani honorable minister Hamad Ba aya konton ñu teg ci Ablaye Sanyang te ñu dëkk ak moom Ablaye Sanyang aya konton ay tolle be siloka di ci teg ko nga xam ne mooy Souleymane Gaye te dëkk Galle Manda Souleymane Gaye avec Galle Manda aya konton Demba Diop te dëkk Sinthiou Alaaji Demba Diop aya konton ak suñu gouverneur ani gouverneur mi mbijan Ousmane Bojang mu nga xam ne jàmm rek lay oote ci division bi aka kayro damman e kumande yimmitingol to di nuyu ku nga xam ne it abe moo konton na meyalo Alaaji Ousmane Gueye di suñu chief ila sefolem te taxawaayam ci Old Yundum constituency ado ala loynaani constituency kono danañ ko ci sant danañ ko ci gërëm ya jayara ya tentu wala fana duñ mën a ñàkk a fanta it ku nga xam ne mooy suñu constituency chairman fooy si constituency chairman konton mooy Omar Cissé wala Alaaji Omar Cissé ti taxawaayam ala looña am na solo akuma sa baake ndax day boole moomo dafay boole nit ñi abani mool kapu ñooma te fitna du am ab filino bu gasodo te mu ngi dundal parti bi ci Old Yundum constituency abe MPP parti o balundi kanne waaye duñ gërëm Omar Cissé te gërëmuñu Adama Sané Omar Cissé ayo fanan konto ni Amadou Sané taxawaayam ci Old Yundum constituency akay ñanco konto Amadou Sané Alhaji Amadou Sané ni constituency diggante moom ak yaay compagnie ci wàllu mbana yi Amadou Sané ani mo constituency ci basulol ni musol temo diggante moom ak ndaw ñi ci football yi ak vest yi ñooy sol ado Amadou Sané ni football laade foddi gewde temo be ñaamen fana ñaatuta to nabi je kon gërëm nañ ko woto Amadou Sané ñanco ye konton ye jayi la lo ñani la do kola waaye gërëm nañ tamit suñu doomu dëkka ila saade di mu fana ya jayi mooy Alaaji Jebel Touré wala Alhaji Jebel Touré ti taxawaayam ci Sinthiou Alaaji ala looña Sinthiou Alaaji taxawaayam ci yuusi ani fonni gewle taxawaayam ci jaay compagnie ani yaay compagnie lu te emul Sinthiou Alaaji rek amanda Sinthiou Alaaji la dañ koy puugaro mu doon doomu Sinthiou Alaaji iton ke saño wulinde la bàyyi Sinthiou Alaaji dingulam ndax NPP lay dundee bayra ka balu NPP la lépp loo xam ne dafa aju Sinthiou Alaaji mu jugal ci loxoom adu fenn na tambara Sinthiou Alaaji la ja ka tambiya bulo la ka duma bulo la ko waaye danañ gërëm tamit Hadijatu Diallo ako Hadijatu Diallo yo fana jayi ko nga xam ne mooy jabaru former IG wala mu former IG la mu sooti waaye Alaaji Kaba Touré Alaaji Kaba Touré sa elders council di elders council organise ngeen loo xam ne ya fen organise meyalo lu am solo la akum mayata baake imam wax na ko almama ya fo jann te yéen a ko organise
It will lay organize. Yen Elders Council bu Sinthiou Alhaji. Elders Council Sinthiou Alhaji la. Janga téeméeri kaamil ak fukki kaamil ak juróom benn. Ye kaamilu dindi yanne keme ani. te waxoon nañu président waxoon nañ la fii ne. waxoon nañ président fii. yaa ko président janne ko. ñun Sinthiou Alhaji ñaari yëf moo dox suñ diggante ak yow. Sinthiou Alhaji jànku fulale be itel ni de tema. mooy di la ñaanal. Kadu weye. support la. ke support. ci lépp loo ekkati. ye fende wulindi. lu yóbbu réew mi ci kanam. Messi banko sambaña. loolu lañ la fi waxoon. yewole foye jam. kon ci loolu lañ nekk nag. adi boole campagne. te ci la ñooy nekk it. adi be tarla wala do fa. te firnde bi dana ñëw 2016. o dalilo ni aju be ni piro. o tama seereɓe funtila in 2016. o tama seeroɓe funtila 2016. inchallah. inchallah. léegi yow amatul lu la nit ñi war a ñaan. say atije to be danira menna. ñoom Omar Cissé ñëw nañ State House 2 months back. ate ñu Cissé ñandale karfula ko ma to State yaa House. leen waxoon li mbiru yoon bi. yeji silo foyele. kon mu ngi ci sa xel. abe ka hakkilo to le. ñun waa Sinthiou Alhaji tamit danañ la ñaan. ado Sinthiou Alhaji fana be danila. mooy yoon bu jógee Banjul Nding. kay silo men tata Banjul Nding. ñëw Sinthiou Alhaji. kana Sinthiou Alhaji. dem Paradise. Paradise. ñun Sinthiou Alhaji ñaari yoon lañ am. wo sila fulole be Sinthiou Alhaji. Tabokoto Yundum. tabo ko to yindum. ak Banjul Nding Paradise. Banjul Nding Paradise. kon ñu ngi lay sant. ye jayi. yéen waa Sinthiou Alhaji. Sinthiou Alhaji koolu. sant nañ leen. yaal jayi. gërëm nañ leen. yaal tentu. Souleymane Gaye. Souleymane Gaye. jërëjëf. abaraka. am na lu bari loo xam ne def ngeen ko. ku jama yemen ke jam. ngeen baal ma. alsi hakko boyndi. yaram bi neexul torop. balo man ndiya baake. non non waaye nag fo président Barrow war a ñëw. bay président Barrow ñanta naata ku jam. nekk war na fa dem. momo ñanta taala je. ndax ngir lu mu liggéey ci réew mi. bara men do ku ñimbanko ka. lu mu liggéey ci yoon. ay men do ku siloto. kamaj bu mu wàññi. ay kamaj ay men tara. toroj bu mu wàññi. ay tolofo men tara. kamaj mooy courant bi. kamaj wala mu courant wala. toroj mooy ndox mi. tolop wolom taamo. président wàññi nga loolu ci réew mi bu ñu waxee dëgg. ayo be sol fu mo lira ke ta ñama. ngeen baal ma. alsi hakko boyndi. jërë ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Yo, allo, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ako bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin si nya saba. maa ngi nuyu His Excellency Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, President of the Republic of the Gambia, Chairman of the OIC, the most peaceful president in West Africa, kooku mooy kan His Excellency President Hino Kairó Balafa Barrow. Akabe banko nya tonko kontonna. Oh Excellency President Adama Barrow be kontonna bak. suñ ko nuyoo ñu ngeen nuyu the high power delegation bu mu àndat ñëw fii si All Yundum constituency. Ninga kontong anin delegation sembe mame silobula kana All Yundum constituency jange be kontong. ñu ngeen nuyu suñu yaay di honorable minister for gender and women Fat Kinte. Ndembama kontonna ajara Fatu Kinte ta mamarta musol ni dinde wala kola. ñu ngeen nuyu suñ governor di suñ papa di honorable Ousmane Bojang. Mbenna governor kontonna mem mum famati honorable Ousmane Bojang be kontonna. suñ ko nuyoo ñu ngeen nuyu National Assembly member bu All Yundum constituency honorable Abdoulaye Cissé ak all the National Assembly member here present. Ndo kola All Yundum kola député honorable Abdoulaye Cissé sa kontong anin député to ma mebe ma be ta jang. ñu ngeen nuyu Chief Ousmane Gueye and all the 14 villages alkali of All Yundum constituency.
Sefo Usman Gay mba kontonna ane alkali tanni nanolu mel be benta jambal be kontonna ñu ngi nuyu Chief of Busumbala constituency Mr. Lamin Toure and all the 11 villages alkalos of Busumbala constituency. Sefo Lamin Toure mba kontonna ani sate tanni kilim mel bije alkalol mel be bije be kontonna ñu ngi nuyu suñu human rep the Honorable Ramu Sabali and all the lady councillors here present and the West Coast lady councillors. benna lady councilor la ke ba kontonna ajara musabali ak lady councilor mel be ma be jambal kontonna ñu ngi nuyu Honorable Omar Cissé muy constituency chairman of all Yundum constituency. Honorable Omar Cissé chairman chairman odi all Yundum constituency Amadou Sané terima mba kontonna ñu ngi nuyu political fatality bu nekk all Yundum constituency yëpp women mobilizers youth coordinators képp koo xam ne yaa ngi all Yundum di liggéey si politique NPP ñu ngi laa nuyu di la ziyaare di la ñaanal jàmm. politique kafol mel bebe all Yundum constituency fen fen be all Yundum ali kam mang NPP la politique le kono mbal be jeyi la mbal tentu la di nuyu suñu former lady councillor di Honorable Kadi Sagna. na former lady councilor Honorable Kadi Sagna mba kontonna The new Chief of Staff and the Minister of Presidential Affairs, Modke Cissé. mbe chief of staff kontonna mbe Modke Cissé di President Barrow. ako your excellency Jërëjëf. inimbara Njaarama. abaraka Thank you. inimbara Merci beaucoup. inimbara hani sainde All Yundum constituency. ako all Yundum constituency ñun yow la ñoo tiitaroo. ndol kan nganya itele la yow la ñoo sagoo. adun kan siso ka konko itele la President Barrow sa liggéey rafet na Gambia. your excellency la dokol benta Gambia man lu ma neex si President Barrow nte men diata nye president Barrow la ko and his government. anala man sakunda Gambia peace and stability bu mu am. Gambia Cairo nin tenko men soto Democracy and freedom of speech. democracy an intram fam mo mon men diata yafo loolu maa ko si sant di ko si gërëm. mba jeylaw kan ka tentuo kan tey soo nekkee si réew. ako bini be banko kan réew bi amut jaama amut salaam. banko nyi man Cairo soto salam tije soo amee xaalis doo ko enjoy. hani naful bebulu ita enjoy no la man President Barrow jërëjëf and your cabinet. wodo your excellency nimbara bake di la cabineto ñun all Yundum constituency. akontol all Yundum constituency jigéen yële di 14 villages council. ako nyi musu kafol 14 village council nyi anti Kumba Bari jiite ko. anti kumba bari ya nyaton kaya ak jigéen yu nekk all Yundum constituency yëpp ñu ngi rally behind President Barrow. ani musol mbel be all Yundum constituency be all bampuru Yundum ite president Barrow ko constituency is no go area for opposition. ko all Yundum constituency mu nogo era de opposition o jigéen yëpp NPP moo leen ñor te NPP la ñoo liggéeyal and President Barrow la ñoo support and his agenda. tol bebe bram bampuru NPP le noma be president Barrow la fasala ana la ferol men babul pour ka banko tamandi alhamdulillahi rabbil alamin. kay ala tentu ko dege 14 villages of all Yundum constituency yëpp a am courant. ako nyi 14 sate tanni nanol all Yundum abele kurango soto ñëpp a am ndox. abele jiyo soto jërëjëf President Barrow. ay ndimbara president Barrow bi ñu joxe Chief Ousmane Gueye. na chef Ousmane Gueye ñu chief kuto ñu district kuto ñu lady councilor. lady councilor kuto ñu life. la live kuto jërëjëf President Barrow. ndimbara president Barrow man damay wax ne President Barrow jigéeni Gambia dañ ko ñor. dekole ko president Barrow Gambia musol la ko ya sula bakale buguloo jigéeni Gambia seen rongañ di toog. iman la fi Gambia musol la ñaaji e bon moo tax yow ak sa ministre honorable Fat Kinte. wona ne teni la minister honorable Fat Bata Kinte the National Empowerment Enterprise. ako national empowerment enterprise Mashallah West Coast jigéen yu bari njariñu nañ si. ako ala tentu ba West Coast gang musu jamal le muna fangala Mashallah President Barrow. ba Ako- léegi President Barrow. ako hani bi mbafula your excellency ñun jigéen ñi. ntolu musolu ba léegi ñu ngi sukko sa ron. hani bi mbe ñoyri koto de soo jógee 5 o'clock. ako bi ni wulta jan talan lulu mbee da yëpp jigéen ñi nga dajee ñu enu seen paani. ini musol dam man be ni la panolu suñu amee 200 dem nañ Serekunda jënd kaani ñëw saam. ni ta keme fula soto ita sere ku ne kano say na kon ñu ngi appel ba léegi doyaluñu de ngeen dolli ñu.
hani bi be dani rokela mantra wo sikande Women Enterprise Development Fund bi compagnie yu bari njariñu nañ si. ako ñi women development enterprise fono ñi musu jamale muna fangala waaye ba léegi président Barrow yow ak sa ministre dool leen ñu tuuti rek. hani bi ni la ministre president baro alen ka fundando man dinna dorong beneen bi ako flanyaho ñu ngi am benn laan all yundum fii si gannaaw marché bi. nga keno do soto jang all yundam marché ko ma muy 100 by 90 meters. ako 100 by 90 meters lem président Barrow yow ak sa ministre Mr Samate. si ni la ministre Samate lopitaan lañ bugg si laan boobu pour suñ jigéen ñi di dem léebo. ndol la fek no keno la je te kaani fiñ dafa sori. ako kani fin jam fatanale Fajikunda def ñu sori. aji kunda jam fatanale suñ amee lopitaan bu baax foofu dinañ leen gën a sant gën leen di gërëm. ako ni nga leptan kendo sa soto do fo jey ron tento mbamba ka fule dron président Barrow your excellency Welingara ñoo ma yóbbante fi ma jógee. welingaram ko le sambala mbota dame di nuyu suma alkaali Jojo S Ndour. mbenna alkalo kondona jojo es ndur Welingara agriculture. welingara la agriculture am na land fi ñu leen dogaloon fu féetoog Welingara jigéeni Welingara di si bay garden. ako la kenoto e droit do continue waaye dañ dem ba si kanam amatuñ access pour bay fa. bari tatala fo ñaato e man na silo soto ko tege pour ka gadino kawto ñu ngi lay ñaan yow ak sa ministre Demba Sabali ñu ko sant di ko gërëm. be dani lay ni la ministre te demba sabale mba jey la mba tentula place biñ doon bay noonu. nka seno keno dinkira mento looleen ñu fa dagal ñu def fa cooling store wala poultry pour jigéeni Welingara gërëm nañ. al sin demale cool stock kenyeje wala le poultry kenyeje pour musol ye muna fangala duñ wàcce fii nag te gërëmuñ suñ jëkkër moo ñu jàppale di ñu teete si politique bañ àgga fii muy Ousseynou Diabo. ako nte jila jang manke ma jey atlan tete politique ko no fam projet même Ousmane Dabo président Barrow maa ngi sant Omar Cissé di ko gërëm. ako president Barrow mbe Omar Cissé jey la mba tentula moo téye suma loxo yóbbu ma si ba si Amadou Sabali Amadou Sané. atele mbulo muta ay samba fa Amadou Sané ya politique nit lay dundee. ako politique ko ka balu mol la te bu la nit ñi toppee di la laaj foog nga defal leen. ako dum mol bulate no may ba ñini ne bulu fay sake su ma konkongee buntu Amadou Sané lu ma ko laaj dina ma jox ma yóbbul suma gërëm mi maa ngi ko sant di ko gërëm. wati nga Amadou Sané la bunda konkong nga fen di sulata la bulu asad na nga samba na mol mba chief of jey la staff ñu ngi ko sant di ko gërëm. chief of staff mo Cissé mbe jey la mba tentula oncle Fafa Cissé oncle Jabel Touré ñu ngi leen di sant di leen oncle gërëm. Fafa Cissé oncle Jalan Touré mbal jey la mbal tentula olindum constituency alfal be konton na menuma beta jam kelifa o dum conséquence ñu fi teewé maa ngi leen di nuyu na dina ñaton ko lu men yalla koy botnan sa tewol to nata jang kama be jemi do ngi konton baake si ñeneen mbokk yi NP bi jógee si yeneen réew yi dëkk yi ñoo teewee si meeting bi ñu ngi leen di nuyu bu baax mbe gouverneur konton na me yalla ko atele mo tundo ñaton ko ti ni ngata konton ana la chief fulol men yalla ko wolle president host ni ngol konton nga chief ko tewol be konton na menuma beta jam suñu yongaan ébul gouverneur bi Ousmane Bojang maa ngi koy nuyu su ma ko nuyoo nuyu naa mbokki gouverneur bi toog yëpp suñ ñaari chef yi nga xam ne ñoo dalal fii président bi tey maa ngi leen di nuyu su ma leen nuyu naa leen chef yi fi teew yëpp ak alkay yi fi teew yëpp mbe na national assembly members sul men yalla koy fana ma beta meeting to jambi handi mbe taytre nyawnya ika katale pour ye meeting o ma be Maimouna Cissé honorable Anin Fatmata Jawara ngal konton baake honorable Maimouna Cissé Fatmata Jawara ñoo su may liggéey ndoor nañ si néegi député yi lu ñu hat ñoo nañ fekkale ma suma meeting bi fii maa ngi leen di gërëm di leen sant benna olinde constituency musolu konton na lady council me yalla ko adiamu to jang diamu kende ba ajaratu Jak Cissé nge konton anin na women council ajaratu kumba bari la ñaton ko yaatu musuma be ta jang nge be konton e tolni konton ajaratu Jak Cissé lady council ki nga xam ne jóge na be garal kaddu maa ngi koy nuyu seen women council bi tamit si njiitale aja kumba bari moom tam maa ngi koy nuyu bu baax benna constituency chairman konton na Omar Cissé anala mol men ya lon ko be do ko la ñun tundo kan ngi be konton e tolni kontongol la ani fondingol men ya lon ko wolle atin na nyimmitingo bi mo siyata mo be siare nyaaw nyarni nyama itol lebe ko ko makaje ko ñing ko e sabati ngi konton baake chairman Omar Cissé constituency chairman di la nuyu di jël sa nu liggéeykat yëpp
liggéey bu rafet boo leen fi def ba gis ne ni meeting bi antu na ak nu mu rafetee nii ak nu mu bëree nit nii macha allah Omar Cissé ñu ngi teg nuyu bi sa loxo pour nga jokkoo sa conséquence si liggéeykat yëpp. ni wo bata yen se président o kontong président o mi yalon ko gambian kol jikita wolla lata wolla ya tambindi kabrin 2017 andi parata ka tambindi ko de fo jandi 2030 wala mo président Adama Barrow nga konto bake albulo loxoy way mu ne gannaaw loolu maa ngi nuyu His Excellency président bu nga xam ne Gambia ni moom lañ gis moom lañ yaakaar moom lañ óoru te moom lañ soppa jiital ko 2017 jiital ko 2021 te 2026 doy foofu na dem ba 2030 président Barrow fii ngay des fii mbe président Barrow la ministre kontona men yalon ko wolle bata olindum tundo kan jang honorable Ahmad Baba Jang honorable Abdoulaye Sanyambe Jang anin fanan ala ministre men yalon ko advisor men yalon ko bata yin tundo kan jang ike bulo kafun kan nyamen nge tentu nge jay ila baraku nyimal la yin tundo kan ministre yi nga xam ne olindum fi lañ jógee Ahmad Nkeba honorable Abdoulaye Sanyang ak ñeneen ñi nga xam ne ay liggéey di président Barrow lañ te fii lañ jógee ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant oto mbe mo be konton nay tol ni kontongol la bon ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant ngamira nadia mota jamfala bawo nalle di kanslo ni chief kol men yalon ko walla mu kolti nyanta président o tentula menna anin fanan kol men yalon ko walla mu nakole ya kolti e ñun kol dantan fo jande pour molier moy mu ngi mel ni man suma kaddu du fi gudde lool suma seet bi lady council li nga xam ne kaddu ngërëmande lañ war a jox président bi ak lépp li nga xam ne suñ soxla ñu war koo joytu fii ñooñu jiitu nañu ma si kaddu yooyu noonu te su ma si delloo dafa mel ni liñ fa waxoon rek loolu lay bamtuwaati bon man suma wax du fi gudda fennan tan beje bawo on tebe do ko la député bunko no kujama beje nka kalamu tan ka long bala ñu fendete men ya long ko fonsina ngala ni tableau kan to do baton sa fono président moy pour asa jube o be safara la ñame gannaaw man nag si néegi député yi lay liggéey yu bëri dama koy yéeg dama koy xam yooyu nag naa teg yenn si table fipp si pour ñu wan ko président Barrow mu seet mbir yooyu noonu naka la koy mën a saafara lay soobee yàlla kano kodol beje handi ngelo nimma fo jam pour président fana na ko modo la kan modol samira ko yeddi bitol sol le bari man tara do ko la ko nyanta mengela so ba ku mayata o fengol pour nge sata jam pour mol ye faham ye long président fo ñala dina baax nag di leeral yenn si kanami président bi parce que yéen ndaw yéen a ma tànn yónni ma si néegi député yooyu kon suñ faygee yenn toog fii président bi toog fi ñu taxaw fii war nañ ko mën a bamtu fii président bi dégg ko ndax mu xelal ñu si mu seet yooyu naka lañ ko mën a saafarale folo be président tentula mba jeyla ka dum OIC silo me yalon ko ya doku wa tamita olindum constituency la ñi musilol te me yalon ko ay Gambia be nafale olindum constituency ye nafa jele anu président Barrow nge tentu wala nge jey because wo silo te ay nafa ñamen tol da male wolon mu ne di la gërëm your excellency mu ne OIC seen main highway bi dafa xar olindum te dafa yokkute ba mu indil yow olindum ebut foofu de yoon boobu de dafa taaral yow olindum si boppam bon président boobu loolu ñu ngi la see gërëm di la sant bari wo be ko la mu ne gannaaw loolu yëpp han kam nga sila ko koleya nga koleya course do silo la kuutale benn tey am nañu ay jafe-jafe si wàllu yoon bari ngalon na ko waaye xam naa ne nga kuudo me yalon kon tafala mbabula président fo nga ya fo yenn mbir yi xam naa ko duma ko wax waaye dinaa bàyyi président bi si boppam mu bamtu ko bari pour ka fa don ko koleya kul nga mesulo silo la kula asiyata do mandinke waaw pour wane rek jafe-jafe ñu am si wàllu yoon ànd na sakan tuuti bawo mol yalon ko nema ko silo be jele men yalon ko nema ko ko sinya jama ina tan nomala ko ila silo nying mambete ya pour nse makoy pour nga do kuye parce que dëkk bu ñëwoon nema kunku ay yoon waa nema kunku ñëw nañ ci man di ma joytu seen affaire yoon yooyu noonu di ñu ñaan pour ñu dimbale leen liggéeyal leen ko o li num ko fana naxa noman wol fana silo ko ñu kumbole ko la silo ñu mambete ya o li num tamit ñëw nañ ci man joytul ma affaire yoon pour ñu jàppale leen seen yoon boobu costaro silo fana costaro ko kumbota ko silo ñu mambete ya yooni Costa Road bi tamit gars yi ñëw nañ ci man joytul ma ko pour ñu jàppale leen si yoon boobu bari ñu be ko kulte me yalon ko bi mbe diam ko ñu tundo ñu wato men na wol dol safartale mu ne jamono bi ma wax yi nag joytu yi ngeen di dégg nii mu ngi mel ni sebo ngeen xam ne yooyu yëpp saafara leen ni ko wala nan ko wodol mbaatu la yele ni président da fonso fali moo tax ma ne yooyu naa ko tegee boor ba président bi si boppam ñëw mu wax si fànn yooyu na la di kansula ji ko fa jene ko satol be ji sotale léegi kansula wax na fi ne ndox moom dëkk bi yëpp am nañ ndox o mu toñalde sato be ji sotale dëgg la dëkk bi yëpp am na ndox bari nga koleya ko sudo sato dol to me yalon ko jiyo mu kanela pompol to andu wo meta bake sain waaye am nañ jafe-jafe si yenn dëkk mu ngi mel ne suñu ubbee seen robinet yi ndox bi nu muy ñëwee duy baax lool te loolu nag yàgg na tuuti andu keta musole koleya ko de tum sato ne bako mën ta ko weli ngara ni nema kunkudin sate ko tangolu dëkk yi mel ni weli ngara nema kunka ak yeneen dëkk yi
loolu nekk na jafe-jafe pour jigéen yi so mbe président dan la pour nawet anin ministre be jande nani juwara pour so ko safarno mo le ñame bon ñu na boss le follow konton na bawa ko altolla tela boss ya kal follow konton woton tol fana nimbe diamula mben na boss le follow konton na bon suñ ñi bi kuñ ko njëkk a jagleel mooy suñ boss yéen nag yéen ay boosam waaye ñu nit mooy suñ boss moom la ñu njëkk a nuyu ndenen konton na walen jumaati ki ñooy nuyu si kooku mooy kan walen NPP Secretary General kooku mooy NPP Secretary General Commander in Chief of the Armed Forces of the Republic of the Gambia Armed Forces of the Republic of the Gambia Chairman of the OIC Marie title of an odi alade ko benen mahama nak wolumbe TikTok funding ke wol fintita rek maa ngi TikTok ndaw yi genda home and diaspora ko President Barola title kuto ne President Baro mahama bu es wolem borom roads and bridges borom yoon yi ak borom roads and bridges mooy borom yoon ne wala konton na ko la ñuy wala silo de la no defar yoon yi fay sila ñonta oke kiyang dem def ja yoon bu ay salol de la mu defal salay fay sali ñonta oke basse dem def sala bu ko fa ndewo president wala konton na anala minister sol anala advisors the protocol konton na security forces state guard battalion Gambia armed forces police immigration and ye do ko me ka ay ñafa salute la on behalf of the presidency ala baraka ala ma chief of protocol si seni la mol si exani ye do ko men ke ngal ni gërëm di leen sant ali bari ben ko to konton na de waaye na la kon den nuyu de nga governor be konton man nuyu governor yi ko to konton man nuyu suma mag governor general Ousmane Bojang governor of the power nge konton nge tentu nge tayi sant nañ la jali nimbota woto tubabol la lonna woye ka fo me William Shakespeare ay kuma le fo sankare tebe wol lonna de ka Dr. Samate Nyol kiyangol la karaho buka jamfa ako there is a tide in the affairs of men which taken at the floods leads unto fortune ako molla ko awame maleng ni wo ama sita yedo ko ka watola ika ganyele dorong nko Gambia we have reached that tide, a tide where Allah has blessed us with a president, Africa's most peaceful president, leading the continent's happiest nation, bringing to the Gambians, regardless of politics, regardless of ethnicity, regardless of religion, Gambians coming together for rapid socio-economic transformation. One Gambia, one people, on the bottom roads and bridges. Albulo! Ngatole dati, President Otata North Bank, ay hakalan silo jibe, atele adeda, ndola badibu Iliasa, City State Link, bari kabrin karab tubabol jamano, Nanaman Secondary School sotoji, nyim President Barole adinna, atata Sabah Sanjal, ay silo dinna, ay kurango dinna, ay jio dinna, ay President dinna, Chief of Staff, Motke Sise, ndol Sabah Sanjal goal, nkontol la area muno oposleti, nga lonne konte balan na yena, bar sarakulol ye kudo ke yuwarar,
ndolla mbeda men dum boxo 0 kataraje ni menna da sawa sanjay lota adama baro be wala soto la jenti la faale albulo president o tata nyanija CRR Sidi Ndiaye ko pamalik ka tonye nu bar sa en nyandi ja fango ime fansum capital oditi silo bije kurango bije jio bije ngo president baro dun ta URR ay menkelunje wale borom roads and bridges title di yala de bara kata fo boli banna ay kurango keje ay karambugo keje ay computer lab ke boli banna ala tandina africa man so ko meye o do ku sifake in a remote village like boli banna ala tandina ngo president tata sandu in the middle of nowhere Musa Dramé modern electricity solar panels ay wala inaugurate kurango buka fa jisuma bije kiyankol do ko de sawna jeng ko ali batude alkana ta folo de kiyankol de katu membe kiyang wala sembo warata woti lopitano bije silo bije docteur samata den sosola ni yengol admit e buka sonna fintila lopitano kono katu ko yemu hotel oleti president barole o do ko ke kiyang wo president kilingo wala nata west coast Mr. President nga ko the youths are happy say ko the semesters are happy e kata battle hadin le e ke natalje e ka ke Facebook e ka ke TikTok because of your doku menke wo president kilingo wole 23 megawatt solar power plant aya ke jambur jang nko ani mu finkin te woleti eta fo ko president wala doku e maaje ka do si sekunda ko e men fo man kam kunda ako ni kata mata teng e ba lonnale ko mano wole be silo kan president baro nyin do ko wole ke Dr. Demba Sabali ay kodo men di nyin silo kan million muanni lulu a manke don toroti grand leng funding kewoliye musoliye serum agriculture men di million fula million muanni lulu company la meya lonko musol nim funding kewolle tamu na sister Fatou Kinte abe mendi kan jang nko tol meta man sakundale wati sotota jang ika fake association le deda ika musola kodota ika busi bulu president barole nata aka mansala kodota aka di musola hani kiyam ko be susundirola ike jo pour ya susundiroke yeta nos pour dindingol sekendea nko president abe o tama wala abe o do ko le jibe kan nimmen ko mu politikoti woto president ala ma nyim politiko mi la banko ka way ka to nyim politik sifa ntol lafta wala sa imbe men flora walen kadi amu funding ke woli you so lal bi janne bandi you so fo wasi are you happy you so are you happy are you happy mbe men fola ali wolen alkana so moli al nene menu be sirim bantala be free internet sotola ibe kuma ken sango fola nko mbe men fola ali wolen Bob Marley kuma kama memfo ako emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Alkana so muli al ni. Wolum to nyati. Nyin jamano me alon kombota coronavirus. Ukraine be on, Palestine be on. Mansa mensa indo kusifa kala banko kangala tandin na banga tunte majede. Ala mansa tandin na banga. Ate caring. Sa Gambia funding kewol. Falmal la fini roads and bridge ay continue bang. Lafta kay. Falmal la fi kurango e continue bang. Lafta e continue. Falmal la fi karamu ngoli lo bang. Lafta e lo. Falmal la fa leta Spain anim bankudo Falmal la fi wala bang. Lafta la le. Nyem president ngodam male ngaje ko ako fondi ngoli tamo kamme alon ko tonyaleng abe senayaring anim bankudo liya ratify at the National Assembly. Kumomel lata wakang o Muhammad Bala kumoleti alseyla moyala ayali amar menna nyin Spain kuwala nali ake anyama president se do samana men sembo walta Spain jumala man la fi way continue Lafta la le mbe. wodo ni na da kali third term ala fo entol bu ka fon tol be fourth term le menu ka fa kana lo third term wolle ka bulo ko si Paul Kagame wo be fourth term le ni yedo ko menke Paul Kagame make ko ni Paul Kagame makoro men soto ni masoto alkalbe ni fanil na modo la le bang Ani. ko menu ko silo man beteya e ko karambugol man beteya ali tuje ya yanna bosa hikma soto ba kele de ako opposition ala do ko bungo boytale fenso mantiling dimba botale bari nimbe fenso tindi laitina nimbe bungolo laitina nimbe dimba fa laitina albula mono ma membe do ko wala ali ya nyata si diamu kensel lalula imam Touré al bijanne de kabirin kafir wala kila so maka alquran ko alay mun fe wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithli wa shuhadaakum in kuntum sadiqin
menka president wala silo man bete ay fansun silo samanang menka la karambu man bete ata karambu man lo menka la kurango man bete ya nko ila sola panel kinin tandin na bang president baro be tentula be jayila gambia fondin kewol be to yala mba fole ko ibi janne yam fi de mulo fen ani ko bitande sonna ala baraka mekumo bonna damen kali ndani fondin kewol nyin ko masilo ali nga bula don't risk your life for a treasure that is not guaranteed anywhere in the world al ko masilo bula ali nyin saba fengol bula menka mol mantora na message o dawo dan kam men fo walem push away the kush, stick to the truth, and above all, Mbe Banko President Kontona, His Excellency President Adama Barrow. Ministers, cabinet ministers, if you tell you. And in cabinet minister Minuma Beta Jang. The new chief of staff, minister, office of the president. Chief of staff, minister of the office of the President, Honorable Modu K. Sise. The new Secretary to Cabinet, Head of the Civil Service. Secretary to Cabinet, Head of Civil Service. The new Government Spokesman. Government Spokesperson, Mr. Sankare Abejanga Kondong. Mange new advisors, yep. Aning Alayamar Lalbe. Mange new deputy ak deputy bi nga xamne mom mo teewle tay. Député o mi yalon ko wole la bengon be wole la luoto jang anin député côté ngol minu bi jang di nuyu councilor yi lu ngal konton di nuyu governor bi nga governor konton di nuyu chef yi chefolu ak alkali yi anin alkalolu di beral nuyu alkali Salif Cissé ka kere konton ro ke saate alkalola alhaji Salif Cissé di nuyu imam yi di beral nuyu imam Mbow nga almamol konton ka imam Mbow ka konton ro kere keraye di nuyu borom daara yi ak talibé yi ak jigéen ñi ak ñepp ko xamne ñew nga fi karanta tiolu anin musolu anin kewol momo nata jangal konton ambassadeur at laaj imam Diak moom itam ñu beral ko nuyo ci nit ñi ambassadeur at laaj Ousmane Diak nga fanan konton abe kafo kono jang ñu ngi nuyu Demba Diop nak am fu mu nekk bëggoon nañ président bëggoon nako nuyu waaye oote nañ gisuñ ko Demba Diop abe dawda nga konton laftalunu pour anin président ñoo konton bari nga konton di nuyu ndaw yi melni ñoom jebel ñol ngal konton Cissé di nuyu xariti Adama Barrow ay bokkam yépp President Barrow baɗigol ana terol be mino ɓe silo kan di nuyu wa Sinthiou Alhaji di beral nuyo sama jabar nak Fatoumata Diallo Sinthiou Alhaji anim fana ala muso Fatoumata Diallo aya konton kende ke koy beral nuyo ay konton duro kere kere ala nomo ñoye di nuyu chief of staff chief of protocol anin chief of protocol Alhaji Cissé ana la do kulalu seetlu naa seen liggéey rafet na lool well organized this time round nga korosi baake ila do ko tembeta baake añi ñaata gis nuyu security bi anin kantar lalu di nuyu presse bi anin kibar janjannal mi be jang di nuyu imami kilifa Sinthiou Alhaji ak liko wor ak dëkk yi fi teew yépp al mamolu Sinthiou Alhaji alfalu anin dandan la satel be minu nata jang di woon nit ñi nag ne kontaan nañ lool si ñoom honorable ministre ka fo mole ko kontanta baake Allah ma be la jang ndax Sinthiou Alhaji kaatu ñing saate o Sinthiou Alhaji dafa nekk benn si dëkk yi ci biir Kombo yépp ak kafuta saate dolati Kombo kono xam nga firnde bi ma naa jox abe dalilo mi yitandi lalla am nañ fi lu mat 8000 kër nga korda wuli sey ñong soto janne amul fenn fu jaaykati sangara ne ci Sinthiou Alhaji du laata jang Sinthiou Alhaji dolo ka waafi dami ñin saate oto moom mooy only dëkk bu am 8000 kër ate donne mu saate du korda wuli sey be dami amul fenn fuñ fee jaayee sangara du laata jang dolo ka waafi dami waa Sinthiou Alhaji ako Sinthiou Alhaji nkolu liñ leen xamee mooy diine jàngale alquran ak liggéey nge lommin na wala mu diinoti ka alquran o karan anin ka do ko ke gox goo dem am na daara bu ñuy jàngalee alquran xale yi itata dawoda saate ñin kono karantabe je ka dinugol karandi dami ay ndawi réew nag boo leen di jàngal diine ñu yaroo si banko fondinkel dun dindigol ni be karande kan dino la yàlla mun na laa musal ci ay baar yu nekk ci biir dëkk ala se tankandi no le dolo waafi dulal la saate o kono loolu ñu ngi koo gërëmee Alhaji Abdoulaye Cissé ndem si yàlla ki samp dëkk bi wo mbe teturo jayla na alpha bala taala Alhaji Abdoulaye Cissé mi ñi saate o lo wolem Salif Cissé fama ak ñi sampandooroon dëkk bi yëpp te nekk fi ani minu be saate o ñing lo minu be simin jaja dëkku teraanga la
buña satewlem dëkku islam la l'islam satewlem dëkk bu am buuñaa la ci doomi aadama ak si gan ay buña soto hadamadiŋole anin luntangole bon nag Adama Barrow yi ci boppam muy président bi woto président o fongo mimo adama baroti fii la dëkkoon a sabatita nun janne ndax fii la daan yendoog ñoom kaatu ani ka tiñan janne to nun yàlla suñ borom ba yow nekk fi ak ñoom di liggéey ak ñoom ala naataake ani ɓe ɗo kola nun jang di am ak ñoom jàmm ani kayra ɗon ne ɓe tema nun te loolu lu am solo la aɗum ministre ko omo kuulata min kumata moo tax bu jógee rek waa Sinthiou Alaaji jóg wala ni président baro wulita ɗon Sinthiou Alaaji Kolbu gasi ñoom dañ foog ne ndax ñoom kenn rek ñoo ko moom itol ya mira dammale tam président barote loolu dëkkandoor bu rafet moo ko waral woɗum signoya ñima wole o saabu bu Adama amutoon ay dëkkandoor bu rafet ni a tara président baro nalman siku nun bon tey doo leen ko mun a téye ni ngeen ko téye ɗum bi alta mutanola aliya muta ñami moo tax wala tinna du lépp luñu la ñuy nettali ci mbooloo manque ko kuwo ɓeele ka sata kafo kono buñ doon nettali yëpp ci mbooloo ni ata kuwo ɓeele ka sata kafo kono Adama amoon na fi benn encounter boo xam ne mënuma ko wax ci microphone président baro ye ken counta ɗo sotonojo ita fonola microphone o terewul nag ba mu nekkee président yi bari womatinna kabira keta président oti musuta feyeeku andene mbiyen julu joke daf ko muñ ndeg yàlla rek aya sabarta ala kan loolu mooy nit ku baax wala mo kendo ka wala ke nit dangay am looy baalaate hadamadiŋo ka kuwol le jibe yamfu kuwol la fàtte nag lu jafe la ka ñina ɗum a koleyata fàtte dafa jafe a koleyata pour moye ñina waaye muñ ak baalaate lu am solo si jullit la bari ka sabaro anin ka hino ke a kumata te yàlla may na ko loolu aɗum woye alay président baroso wolal toujours dañuy toog wato ɗon ka si ñu waxtaan nse kacca benn bés mu am suma benn mbokk bu ma def lu garaaw a garaaw ɗum ɗo a baɗiŋo e ku dimindimba kala ma ne ko kii dinaa ko def loo xam ne kay ko ñing ɓe ku kelala ɓi mu ne ma déet xaaral ma waxal la a kay ko hani illa moye mbatu defal gaddiyam ndànk a doman doman soo xeexeeg sa mbokk ni baɗiŋo keleta dooree ko ndànk ya a busal kuuɗe boo koy sànni ni ɓa fayla sànni ko sa kanam a fay iñato su mer jeexee ni kam fa ɓota nga enu ko yóbbu ya cika ale tamɓe ale te loolu am na lu ma si jàng woto nga fen kanam ki lay président wax barlo loolu nag mo min ka o yamaro mooy ɗiya nit ku yàlla defaral boppam wole mo hadamadiŋo min ko alale a tunkan a nit ku faŋoy yàlla defaral boppam nag ala e momin tunkan a faŋoy soo jógee nga ne danga koy xeex ni wulita e koy ka wole kele mbaa danga koy toroxal walla e ka tora yàlla du nangu ala te sonna moo tax léegi suma yaram dafa daw wala mbalo fata jam bi baake ma gisee xale bi daw kabri ngaw dindiŋo jam bortana man duma xeeb kenn seytaane na duma xeeb kenn seytaane nte buka seytani buka mo jutumola wuto pare naa pour téye xale bi pareta ka dindiŋo muta waaye biñ ma waxee xale bi bari kabri ya foñe dindiŋo dafa sopp Adama ay président baru kanu xamut fu muy jaar pour gis a ko maa long aɓe président o jela suma ñami yaram daw lool a balatiyo fata te bu baake soobee yàlla aɗo ni ala sonta dinañ fexe mba katalale naka la xale bi eggee ci Adama Barrow dindiŋo min lafta bornono aɓe futala xaw ma ko ma long waaye ay waajuram bari ala wululal buñ ko indee ni a sambanan bu du teyit namanke biiti dinaa fexe mbe kato kelale mu ànda mu dem gis Adama Barrow mu nuyu ko wulula sita foye président baro je cofeel yàlla koo def si nit ka moo kanu ala le ka ke sonno moto bon loolu woto wo nit ku baax la ko yàlla di may ala ka di moo kendo ɗon ne la dinaa am lu ma leeral tuuti nag mbe kuma kilin seneyandi la jang parce que Samba Boy yi dinañ jóg pour wax kaatu moo kurŋol ɓe wulla ka diyamu Samba Boy waxal Samba Boy ako samba boy mun waaw dinañ jóg pour wax wala ɓe wulla ka diyamu di yàq deri nguur gi ka masakunda to tiña dafa baax ñu leeral mbir mi ako fii mayata pour nga samba boyol la wo kumo seneyandi jang dégg ngeen ne yooni Spain ubbeeku na aliya moy ko tubabu du Spain yeletale dégg ngeen ne yooni Saudi Arabia ubbeeku aliya na moy le ko silo sota pour kada Saudi Arabia yooni Spain nag ako tubabu du banko Spain président Barrow moo ko négocier ak Spanish government président Barrow le ya topoto anin Spain man sakunda mu invite prime minister Spain Spain la prime minister ay kumandi anata jang mu ñëw fekk ko Banjul fii anata tara state house Banjul Adama Barrow mu ne ko président Barrow kay ko suñ nit ñi dee si géej gi dafa métti na fondikel minu ka fa ba ko na dañ siyato bugg a ñu wàññi ko mbaa ñu arrêté ko laftale nga tala wala nga dang dama bugg ngeen may suñ nit ñi bunt buñ mun a ñëwee foofu liggéey laftale na fondikelu aliye so silo la istano dami ka do ko jaar si yoon yetanin tama silo fekk duñ jaar si géej adu ititanin ba kono la ngeen déglu ma bu baax ministre ko ala la moy
président Spain bi prime minister Spain bi mu ne ko Spain la prime minister kay ko d'accord naa sontale waaye ca d'accord booba nag bari wo kambe ngo fanan dafa leeral leen ya kuule seneyandi Spain ñoo moom seen réew Spain banko wala tamuy la banko ku fay dem ñoom ñoo koy decide momo bi taaje itolle be wo kuotala nomba bañ faa yóbbu ñoom ñoo koy decide mo hapo min sambala wobe tula Spain lebulu Adama Barrow ne d'accord naa président Barrow on sonta ndaw ñi nag war a apply mon fonni kel mi luba ñini la ci Labour Department katani Labour Department la ñoom ñooy jógee Spain tubabu du Spain banko wala bi nala ñëw interview ndaw ñooñu wo fonni kel mi be tombo na jam wala be interview la tànn ku leen neex min diate wol kono be wala tombo na buy ñaari nit hannaɓe kela mo fulati buy junne nit ni mo wuli kilimu buy juróom fukki junne ni mo wuli tallulu mu buy ñaari téeméer mo keme fula ñoom ñooy decide loolu nguuri Gambia amul right pour decide loolu babu du banko Spain walla ɓe o tommodiro kela bara amanke jamma pour boo leen demee uti amuleen pour naltata sama aleñini ngeen ne nguur gi daf di doon nax nguur gi fa di doon nax président Barrow la Masakunda kan mu leer léegi sekkumo seneyandi ndax waxam mun naa ñëw ca kanam sinin addiyamo sinanole ñu leeral ko nga seneyandi jang waaye li ci gën a bari nag ministre ko min siyata Spain bu ñuy jël Spain ɗum ni ɓe taaro kela dañooy ut borom métier iɓe tombo ni ɓe min taala métier tiyoluɓe walla boo tombo nekkee ndaw ni mu fonninketi jang nga bugg a dem liggéey i lafta taala dow kuola na nga am yóbbal feere ke ye sila fanɗo so yóbbal bi mooy jàng métier o sila fanɗo walla mu métier o kara nga am métier ye métier o no boo xam ne buñ la tànnee métier o mi yalan ko ni e tombo soo demee ni tata tubabu du da nga liggéey isa dow ko ke daan sa doole ye sembobo dimbale sa bopp ye famma koy dimbale sa réew ye la banko ma koy dimbale sa waajur ye la wululal ma koy waaye ku amul métier bari momi mam métier soto pour ñu tànn la pour ye tombon du lu yomb de ate kela sku sone ari ngo benn ma leeral boobu se wo seneyandi o fanno la ñaareel bi mooy Saudi Arabia fulanñang wala mu Saudi Arabia makka banko dëkk ya fa daan dem sa tel minu katanu je bari na a siyata 2019 sango daf ñu fa yónni ñu dem fa président Barrow yen kiinu ñu jentata d'accord ak Saudi yi ning Saudi ngol kaccata réew mi yëpp di coow ba banko be be naa ñu ko ngey def Gambien si jaam koy be gambe dingol kela ñu ngey def jongoti Gambien si nangam ilafte kela teng mu ne ma nañ ko bàyyi akoy nga bàyyi ñu bàyyi ko nga bàyyi léegi nag say gis nañ ne Gambien si bëgg nañ faa dem nga je ko gambe dingol lafta tala Saudi after Covid bi mu passé kabrin COVID-19 banta Saudi dañ fi ñëwoon di wut ay driver Saudi Arabia nata jankat moto borindi lal ñini ñu jël driver yi ye driver lu ta test leen ye testé recruit leen ye ta yóbbu leen ñu liggéey fa ye ta tay do ko ke Saudi président Barrow demaat Saudi Arabia président Barrow ma muruta Saudi ko dake Saudi government ne ko Saudi Masakunda kay ko ko nañ ay liggéeykat lafta do ku lalla ñu ñëw pour liggéey fii yena do ko ke makka jang bim d'accord loolu kabri kambenta wala mu ñëw wax leen ko anata a faale boobu nag wodum di ngeen apply albe safero kela dina am agency yoo xam ne moom la ñoo tabba agentol me minu tala ñooñu ñooy dem lijjanti loolu wolle be wo ko toppatola pour ñoom it seen nit ñi ñëw wol fana ila molle bina tànn kela mol tombo ci ñun bëgg i lafta minu la pour dem liggéeyal leen pour ke samba Saudi Arabia waaye nag bari dum dafa am différence Saudi Arabia ako Saudi Arabia fatam fanso bi je liggéey bi mën na faa yomb de do ko se sonia no waaye boo sàccee ñu dog sa loxo bari ne suñaaro ke be mu werante de wala bi je sariya fa nekk sariya wala bi je kapit lañ koy dog put e ka kundu wala ñama boo defee luñ la war a ree ni e ku ke ñante faala minna ñoom samedi lañ dee rendi samedi sibitulu e ka faaro ke samedi lañ dee seetaan fi ñu war a ree nit ñi sibitulu e ka samba baye bato waa ji bu yoree jaasi bi bu dee nii rek bopp bi naaw na tegee fa te waaji dafa njool ni ministre bi te nag wala ka faaro ke discipline moo fa am de adum kul wala bi da nga jere liggéey nag liggéey bu mat sëkk ibe do ko kela min timma di nga am alal di nga liggéey ibe nafulo sotobe be bon sebo nag ndawi réew mi bari ministre ko ñun ntolu réew mi lañ am nga bankole so nguur gi ñimma sakunda créé na fi a lot of skill centers musuta am Gambia ye bundalu yele mi yan ko mecce karamun dinkiral lem anene man sodo banko ka lu tax ñun ndaw yi duñ dem ci skill center yooyu munati nan tol fondinkel ni taw mecce karamugol to nga meccolu ni jànga métier ka mecco karang am lu ñu yóbbaloo ya ke sila fando soto be min sambala tey bi maçon
masongo munloo ko xam Gambia tey ita sonno la Gambia jambi ay Guineans Guinean dingol waa Sierra Leone kolu waa Nigeria wala Nigeria ñoo fi nekk ay Lebanese wala be ñoo fi nekk ay maçon wala be ya mason yala maçon is $600 $700 a day saint keme woro wala tilo mason moom ngay amee maçon ka jo wala tilo di nga ut maçon doo am isa mason ñini isa soto la bon kan mooy defar suñu réew mi woto jumala be na banko do ko ñun buñ jàngut métier kan mooy defar réew mi tol man métier ni mbe sulala métier min la jumala Adama lim man president Barrow e min no mooy defar leen jàngeekaay métier wala mo kam métier bu karam ngol yele indi compagnie ñu invest ci réew mi pour ya molu naati na fu ubbi bunti liggéeyukaay yi ya bundal yele do ko mun dulal a defar suñu réew mi sedda banko yiri wande loolu ako wo laay mun a ñaax ndaw ñi mbe fonni kelu rawayla ñinna mooy ñu jàng métier ali nga métier ni ñu liggéey suñu réew nganna banko doku fi may daanelee suma kàddu nag ko mo banda damin dong mooy li jëm ci mbiri suuf wala mo banku kuwote kene kuwol Gambia jang suuf bi bari wut na keno man wara lu ndaw lañu am kene ndinga wala soto ci Afrika kono juróomi dëkk yi gën a ñàkk suuf banku lulol minu yalon ko wala la kenol doyata te bari doomi aadama adu hadama dingol siyata je Gambia ci la bokk Gambia kaftaw banko le kono réew yooyu wo bankolu su moyee Gambia ak Mauritius na manke Gambia ni Mauritius ñëpp dem nañ guerre reyante pour mbiri suuf ibe tata ñoo faala pour kene ku wala wala ñu si Yàlla musal ala ma lay tol Gambia tanko moo tax nag nguuri Gambia wala tina Gambia masakunda ñu ngi développe li ñoo ooyee land policy ibe sarto de da kam pour na keno kuña mba mara la ñu ngi wër réew mi yëpp wër nañ ko be banko be yaylal pour ka wo banta baa bu ne dem nañ fa banta baa banta banta di waxtaan ak réew mi nim banko mol se kacha naka lañ bëgg ñu yoree seen suuf si na banko keno sa marano ñaadi pour ëllëg pour sining ñun buñ fi jógee nin tol bota jang réew mi banko ñi danañ mën a yor suuf si se banko marano te fitna du fi am adu fitna te sotola coono du fi am coocote sotola loolu moom lañ mooy lu ñoo mbébétoo wala mu kuuti mi yàlla ko mbébétoo waaye nag bari dung ñu ngi ñaax alkaali yi alkaalolu mbaal daani la ak seef yi anin seefolu ak gobono yi anin gobanolu ñu waxtaan ak nit ñi ini mool se kaca ndax kaatu nga ñëw fekk suufi jàmbur yena wandi banko tara laari nga dem jaay ko yewo waafi amuloo benn dalil dalil see bulu boo waxee ñu ne demal police ni tare koy taa police police ñu ne la demal court police koy taa kiitiyo la ka jënd suuf si mi yew banko sang mu nga dëkk bitim réew abe banta la bankol to mbaa bu ngi nekk lebres bari a wala mo lebres mbaa yalla bu liggéeykat bu ñàkk doole abu dokulaate min dajale sababo pour lu mooy tabaxee ay fen kafun pour abe sama mu ñëw fekk jaay nañ suufam ay na a tara yow keno te waafi du mun a jëlaat suufam adu ate wo soto no la ko bu demee ñu boot ko ci luwaa boo xam ne amul fenn fu mu wéeru na tara ya sebeni luwa la luwa mi anko da loolu ñu ngi ñaan seefi ak alkaali yi lolu mbe banko sefo ning ak gouverneur yi ani governolu ñu taxaw si ye lo woto baake suuf ako kenoñi bu dee bu jàmbur ni wandi talem moomu la ko itanteng na nga moytu jaay ko du kare fere ke kana ñay jënd itam minu ka sang suuf du gerte caaf amanke tiyannin komati balaa ngaa jënda janni ba sanna fexeel la ngaa jënda du kare janni ba sanna mu leer la ay koyima ñay sàcc itam minu ka suñaro ke luwaa dana del seen kaw luwa be tamale kanne ñu ñaax ci seef yi sefolu ngal dani ñu ñaax alkaali yi alkalolu ngal dani ñu ñaax gouverneur yi ani governolu ñu taxaw si loolu ye lo woto fanfanke jaayloo moomut ka fem waafi itante min sàcc la suñarolem tappale la tapalelem mooy yàlla la adu ala sokolem yal nañ si yàlla musal ala ma ala in tanka wala maa ngi gërëm gouverneur West Coast mbe governor west coast ak jebla seefam yi ana ala sefolu gis naa ne fi mu ne ngajele say coow li mu ngee wàññeeku coco kene kuwoɓe seef talaka yaa ngee jéem sefol ba kata pour kata ñu régler problème yi pour probléme ol isa pour dafa jàmm mun a sax ci pour biir réew mi kayro se sabati banko kan ñu ñaan leen nag ministre ko ngaldani ne ko loo moomut itante minti bu ko jël wonde fego fatala alkaali yi nag alkalolu li ma leen di ñaax mooy mba min folale wole yaa moom sa stamp itel tamoyle tampoti sa doom bu sàccee sa stamp ni ɗiŋoye tampo suuña jëfoo ko aya tamandi yaa responsible a alkalo a ɗunoɓe tele kan nañ moytu loolu ali gan hakkilo to woto nga ne yëguma iko ma kala muta suma doom moo jaay ɗiŋole wafiro def suma tampe ko ay tampota loolu du excuse de wonte dalil ti de loi bi du la ci may yoon de
wate sola silo la wala bu use sa tampe na ela tampota tappale alali jambur aya wandi keno tapale yow la loi bi ton ite alkalo luwa be tele Sinthiou Alhaji nag Sinthiou Alhaji dañ jang am elders council ye council of elders soto fitna bu fi nar a jóg fitna lafta wulla jang elders yooyu wo kalfo alfa ñooy dem régler ko wolle ka wuli ya tama waxtaanee ko ina ya ba kacha jàmm am si nit ñi kayro sabati sa ñu sante ko yàlla dëkk bi ala tentu wala sate ko jërë ngeen jëf al nimbara kontaan nañ si yéen lool kontanta la baake meeting bi rafet na be mo ñiñata nit ñi kontaan nañ mol kontanta nañ leen ñu ñaanal réew mi jàmm ali nga kayro ndax jàmm si la lépp xaj kan kadu kayro kun buur bi ñu yàlla may alay man samindina buuri jàmm la kayra mole mu buur bu ànd ak wërsëg la tam adu harje male fana mu parce que buur bu ànd ak wërsëg kadu man samini harje jabar ñu ànd ak wërsëg muso minni harje dañ data koy denc da ko muñal ika mutale ya munyaye bon nag woto yal nañu yàlla may jàmm alama alen so kayro la Adama ñu ngi laa gërëm president be jayla biñ jógee ba tey kabri wulita fobi yaa ngi ànd ak tey ibe tankunding ànd ak dal anin fana buña te ànd ak kattan anin fana sembo be wane ñu leadership bu mat sëkk ye ñaato kaya yitande min fata kontaan nañ lool si too bi tanta baakele ñin to jërëjëf waaw toog leen alsi toog leen alsi sayin alsi alela moy okay baraka jalimanda baraka alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin sinya saba maa ngi nuyu gouverneur mbe gouverneur kontona di nuyu sun député bi na député o min be janga konton di nuyu chef yi ak chef tunda bi banko sefo anin sef côté on min mabe ta jang di nuyu alkali yi anin alkalol be di nuyu kilifa yépp ñu fi fekkee meeting bi anin alfal mumela minu mabe ta Sinthiou Alhaji bengo ta jang waa Sinthiou Alhaji ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax Sinthiou Alhaji nkolu ngal kontom baake di nuyu nag suma dëkk bi fu ma nekkoon Yundum mbe na mol konton na mbe satew min tono Yundum di nuyu Busumbala constituency ka Busumbala constituency konton sun chairman bi fii di ko nuyu di nuyu regional chairman na chairman o ani regional chairman min be jangi konton ak sun committee yu fi nekk yépp ñu ngi leen di nuyu ani na committee mu be minu be jangal konton di nuyu jigéen yi bu baax a baax a baax musolu ngal konton baake seen oso bi rafet na bu baax asobil ñi ñaata baake taaral nañ géew bi bu baax a baax kontaan nañ si loolu ñandi baakele asobil ñi ñu ngi leen di gërëm nag bu baax seen teewe bi ngaalu tentu baake alla maabe la jang di nuyu suma ministre yu ma àndal na ministre ni minu be silo kan ngi konton di nuyu liggéeykat yi nguur gi ani Masakunda doku lalu suma mbokk yi ak suma ay xarit mbaadi ngolu nin terolu ñu ma àndal fii maa ngi leen di nuyu ñëpp minu beebi jang nga moo be konton kontaan nañ pour ñëwaat Sinthiou Alhaji fii kontanta baake ka mburun nang Sinthiou Alhaji jang pour am fi meeting bu rëy bi pour nga ñim bemba suto jam bi mashallah meeting bi ñi ñëw nañ bu baax meeting bi neex na lool mashallah bengo mool siata bengo diata mool nata ñaan ñaan mboolem ku ma àndal ñëpp kontaan nañ ngamera ni minu bebe silo ka moo be kontanta bengo to jang ñun nag surprise suñ because lii lañ dee am fii Sinthiou Alhaji ñun dung amanke terema kotin ka ñine soto Sinthiou saa Alhaji yuñ fi ñëwee rek nii rek la dee mel tuma wo tuma ni nata jam bengo ka ñi ñaaten kon ñu ngi leen di gërëm si seen taxawaay bu baax a président baax Barrow ngal be tentu alla lo ñaala na la ngani yola yoon bi nag yooni jàmm la mbe ñimbe silo min kan kayra silo lem constitution bi moo ebal président bi pour mu round Gambia banko la loi wala banko suwande président suwande ay banko tama pour ma mataan ak waa dëkk bi pour nim banko mol se kacha luy seen soxla ma xam ko mu ne ma la suloti ngaalong lu nekk si ñun soog suñ taxawaay ñun tam ñu wax leen dol fana namma sakunda la lodu la mu minti loolu moo
moo nekk yoon bi wala mo silo kungoti ñu ngi dooree North Bank nag nga dati karawan tundo to continuer dem CRR dem URR tata CRR kata URR delluwaat ñëwaat CRR ñëwaat LRR ka bonan CRR kana LRR fu mu nekk ni nag coste nañ fu mu nekk ni ñu ngi West Coast sa en kulungo be sembe kanne be West Coast ñu ngi desee KMC ak Banjul atudanye KMC ni Banjul waaye luñ gis West Coast bari nga minje West Coast tundo to loolu day kontaan nañu trop woyen kontaan di baakele baake gis naa waa West Coast génn nañ bu baax naa jële West Coast region moolu findita fam fanke te waxtaanee ak ñoom adu ni kacata dinañ leen wax ne liggéey yuñ door mba fole nga do kol minu dati liggéey mboolem liggéey yu nga xam ne door nañ ko nga do ko dati dinañ continuer liggéey te dinañ ko égal itam mba futandi la adu ni ala sontam be tenten na le ka do ko soo seetee tey West Coast ni amoy bi ka fa West Coast door nañ fi liggéey yoo xam ne 180 kilomètres ñu ngi ko liggéey fu mu nekk ni si biir West sila do ko do soto kilomita kemenin tanse ñoo nga dati le soo xaymaa yoon boobu ni wo silo ñi sumang dafay mel li nga jógee Banjul dem ba Jaara Sooma mulunta ko ni a tilindi abe muluna ko ka bo Banjul fata Jaara Sooma loolu lañ nekk di liggéey biir West Coast be woddam maale doku be wala doku kan West Coast region te ñu bari nag luñ dooree rek suñ dooree rek jama ni nga dati dron gars yi dañ dee wax ne président Barrow dafa war a def lii politique du ko àggali i ka fole ko président Barrow ka ñinke politiko la ta waaye fon naa waa dëkk bi léegi min nañ bari nga amera banko mol sa i dalitan na le man suma projet bu matériel ma ko dee àggali na doku ni nga dati dron ala kam ma ko le dama la jox exemple bu ma start highway bi mbe dalilo min folo kabri mbe ñin sila ba dati la highway coow bi bari woon na lool coo siata ko bere la kense ngolem ñu ma weddi woon bari woon nañ lool ni yen so man la ko la siata nunde te bu ma waxee ne yoon bi dafay nekk yoon bu nga xam ne dafay nekk si suuf ak si kaw kabrin ko ale ko silobe manobe kala duuma ni sa ñu ne waa ji na jaxasoo na fu mu nekk ko say président Barrow jakasitale say waaye am na nda amut bari fo man soto bang man yéen lay laaj ngal to le ñinin ka faaman ke bang te gis nga yoon bi aru ñin silo num gàtta a sutiyata ñawoña xaalis buñ ko liggéeyee nga dooku kodo min na suñ ko bëggoon a liggéey si ay yeneen yoon nin ko num ba dooku la sila dol la mënoon nañoo liggéey between 250 kilomètres to 300 kilomètres kilomètre keme saba ñoon dooku no la kono yépp ñu def ko si yoon bi fii nga wo be yela man nga ke ñin silo ka tey wàññi na trafic bi bu baax a baax biir Gambia to la tani na aya soni andi bakele Gambia kono te adum change na tam Gambia feesi Gambia bi change na Gambia alhaaloɓe ñamin a mulungo aya faline siloñi ya yedamandile fu mu nekk ni ñëpp ñu ngi ko nataal di ko yónnee say moɓe ka natale ka ki ko ali Gambia jiiɓe ba ñeneen ni sax dañ dee weddi ne du Gambia dool fanka sosorogele ko jammanke Gambia ti waaye gis nañ ne dëkk yëpp ñu ngi advance bari nga jele ko bankol ɓe ɓe yirwa kanne kon Gambia du des gannaaw oto Gambia fana ma ñannatula kooma Gambia réew mu ndool la waaye réew boo xam ne la war nañoo avancé toña Gambia mu foire bankole ti bari wo ma ñannatina la ma yirwa waaye nag ma wax la ne highway bi ba jeexaluma foofu de bari han highway silabañi ma bam folo de am na yeneen yoon yu ma liggéey si side yi mbeke silo dool doku kan karate ñaari yoon side bu nekk sila fula karo bela boobu tam dinaa ko door du yàgga sax wo fana ba dati la ate mela ni ala sonta ma continuer liggéeyal leen loolu nga continuer kaw doku wo kaale waaye bu ma ñëwee fi imam bi bu mu taxawee fi bee jàng ba jeexal bari kabril almamo naata jam fay duwa ke fa pareta lu mu njëkk a laajte mooy yoon bi ay min foro fo wala min silote ñin sin bettut ma nag xamoon naa su ma egsee fi yoon bi lañ maa laaj a wo kumo ñin amantere ngalon ko nin naata janno mbe kumo moy lale loolu tax balaa maa ñëw fii wala tina kabri na mana na dama jang pare bu baax a baax su loolu duma doon ñëw fii nga silo parendi le dennuntina la jang yoon bi ako alla ñin silo nata nañ ko nga sumanne tenda nañ ko nga tendale contrat bi gagné na ko contrat ya kañele su ñooy wax 2 weeks janni loku fula wala 3 weeks wala ti loku ngeen gis machine yi fii ñin silo be do kula man liggéey rek moom ay si Gambia te do ko don wala sindi Gambia gom naa ne lu tax yàlla isima mooy pour ma liggéeyal waa Gambia laata ñi na dalilo mi yaade ala yen sindi jam wala pour nga do ko ke te man duma politicien nde manke politicien ote man liggéeykat laa ndemu do ko lalete loolu tax ma ne wakkat yi wala do diamu la nañ continue ñu wax rek ali bulay diamo ke ñuy wax man faale wu ma leen minu ka diamo man wala moy man yéen laa faale yéen nay suma patron yéen a ma jël liggéey nde ngal tolle kalamuta al tolle bula do ko la mbal tolle la yéen lu ngeen wax rek man loolu lay def al tol mbol ale min fombe wala kela Olof Njaay dafa ne ako surwal ko ku la abal bot fu ko ne foofu ngay xool o moye fu nya keso la dula min diate be jele nag yéen a ma abal seen bot yéen fu ngeen ne rek foofu lay al xool tolle fu al nyaala woto dula min diata le be wala jube lale te du em foofu de ado ate danna je
yoni Sinthiou Alaaji bi ako ñing Sinthiou Alaaji Silo dem besi bridge bi fii kata fo saloto jam bridge oto am nañ contracto nga contracto sotole jëlee ko foofu ka bondi je dem be tawto kata fo dem be tawto Daaru Busumbala Daaru Busumbala amal nañ ko contracto nga contracto sotayne contracto boobu wo contracto moo nekk di liggéey Mariama Kunda Yuna dem Wala Jaabang wala be Mariama Kunda Yuna kata Jaabang the do same contractor bi moo war a liggéey seen fii ate wo contracto kilo wala o ñanta wo silol do kula léegi ñu ne président Barrow waa Yundum la bare do de ka fa president Barrow mo yundum ko waaye lan la defal waa Yundum bara mu nekk yundum ko léegi ñu sàcc seen xel wato do sa hakilo suña waaye nag dëkk doo ko mën a liggéey benn bés bari sa tew wala bankoy bu ka do ko no lum kiling ñun suñ kër cosaan yi hanin na kordal to cosanol am na ñaari téeméeri at ay kordal be lorin sanni waaye kebe ba tey liggéey jeexut foofu bare hani bi korda man ban do ko kon la liggéey Gambia tam du jéem a benn woto bés banko do ko fanante timmanno la waaye mun naa laa wax ne bari sañum faale ko man liggéey yu ma liggéey ngammi do ko minke su nekkee président yu ma jiitu woon ni atara president flor million sabal wallaay loolu lañ liggéeyoon Gambia ni atara wala do ko Gambia ni kon tey liggéey bi jeex na denu sañ do ko banta Gambia di ko si juróom fukki at ak ñaar kaatu sañi tallu ni fula komanto ñoom lum liggéey wo president flor le min do ko man raw naa leen si 8 years bi jangi danne sañi seyo min nga siyo min keja dinaa leen jox ay statistics mbe kibaro do dilal la si yoon silo damala karo ñoom ñaari président yi juróom fukki at sañi tallu ni fulo president fulo le min do ko ñu ngi liggéey 800 kilometers kilomita keme sey wala do ko man si 8 years ndela sañi sey siyo kono fu mu nekk ni maa ngi dem 1000 plus say wuli kili nim fen nga wala do ko si 8 years sañi seyo damma kono ñoom si 52 years to sañi tallu ni fula soo demee si wàllu courant ni dara courant wala karola mita yu nga xam ne ñoom loolu lañ joxe si 52 years sañi tallu ni fulol minu tambita mital minu dita banko ka ñu ngi joxe up to 195,000 meters mita wuli keme tankolonto ni lulu wala dunni banko ka ñun man joxe naa si 8 years bi 200 something thousand meters luñ sañi joxe seyo ñin kono min siata wuli keme fula ñonti nga wala di mita la banko ka lii si ay exemple rek laa laa jox lii sampulote tama sero don ka wala yitandala dinaa la jox exemple Banjul be Banjul tama sero talale Banjul 52 years sañi tallu ni fula Banjul ñu ngi torox di sonna Banjul be batari ngi toon yaa ngi yaaxu si loolu tiñata yooyu fuñ dëkk Banjul alkaali yooyu yëpp Banjul lañ dëkk nga woda susulal be potol kono anin dinkol seefi yooyu Banjul la dëkk ako susulal président yooyu yëpp Banjul lañ dëkk susulal la président ni sefol be be Banjul nenu because of mënuñoo liggéey Banjul kaatu man Banjul do kuno bu ma ñëwee ma ne dinaa ko liggéey kabin sitan ko be Banjul silol de la anin dinkol dañ ma weddi woon yen sosole nu waaye tey dem leen Banjul bari bi ali nga Banjul jibe liggéey ñe yëpp dem jeex ka be do ku nga léegi dañ dee foraatu sax fan lañu war a liggéey say ka jubele mba fefe kan me min tole do fon naa fan yi rek gis ngeen ma dem naa gannaaw marché ngamera ale jele commando dana marché ko ko gis naa ne gannaaw marché bokku woon si contrat bi kaatu ngaaje ko Banjul marché ko ma man taranu contrat ko ma ne contracteur bi dara laay desalut Banjul yëpp laay liggéey contrat de fentu la je mba bele timandi la fu mu nekk ni mu ngi liggéey gannaaw marché say be marché ko may ba do ku kan lii mooy doxal réew ñin nekk banko samba lii mooy doxal réew banko ka tama tenne waaye ñëw rek nekk président bari ka si don ka ke président di sol costume di takka necktie yen necktie si danin kos di jagar jagar di loolu de ibe jagar jagar affaire bi liggéey la de ah ko ñi mu do sobe yalam de waaye dinaa wax waa Sinthiou Alaaji bari Sinthiou Alaaji kol ani ol yundum ba falale ko ak waa Ool Yundum ani ol yundum waa Busumbala ani Busumbala constitution lu ngeen gisagum yëpp teeñ bi rek la ale min je min folo je en bi ñëwagul mu ngi ñëw inshallah fi ko ale wala je alman duno je folo ko na man nu ma gën a yaagee rek ndeka me ñamin don noonu lay gën a continuer di liggéey ka tante wala je ka damay engagé mba datilale damay dem si kanam meta ñaato dron man duma dellu gannaaw murula koma duma dellu gannaaw mukk nte murula koma muk te man nag adun tedum am naa sëriñ bu mag si dëkk bi fii ako nga mori ba soro sate kono ja mboolem su ma waxee ne lii laa bëgg a def waate wa nin ko be ñine kela moom su ma weedee rek naate o moro e soso dama dee xam ne affaire bi nangu na ngalo ne ko jaabi ta moom mooy suma sëriñ mooy suma papa atelem famata atelem kanamo suma papa mooy suma sëriñ am fama wala na moro su ma weddee rek xam naa ne sotti na nayi soso waate wato ngalo ko wotti matale kon dinaa leen wane liggéey yëpp dinañ ko continuer nim do ko mba tentennale gis naa fi seen chef bi ngalla chefo je
Ousmane Gueye isina daayri am bi fii ayala kayto naati jang liggéey yu ma liggéey fii yëpp nga do ko be minu fo kejang bind na ko benn aya be safe kilin waaye dinaa ko wax ne bari mba fala sefo e daayri boobu béré bu mu ko tëj de wo kitabo kana soro de o safero président Barrow damay continuer rek president be continuer la bi ko man liggéey rek lay def te do ko dombe wala kala amul leneen lu may def su dul liggéey fente kerin tami kala namanke do ko su may nelew sax maa ngi liggéey hanni be sino la be do su may gént sax maa ngi nelew nimbe sibo la be do ko la liggéey bi moo leen njëriñ ako do ko wala be mon nafala wax bu bari boobu lan la njëriñ o diamu jama ben nafala munela wax bi njëriñul dara kumo nyimma mo kon nafa bugg naa ñun ñëpp ñu góorgóorlu woto lafta mobe katoke du nguur rek moo mën a liggéey réew manke masakunda do lebe banko do nguur gi am na lu mu war a def masakunda e lo dula so waaye nit ñi tam am na lu leen war mol fana e niyo sotale min i nyanta ñoom tam war nañoo takka seen ndiga mol fana nyante tewsiti la ñu liggéey pour seen réew ye do ko ke pour na banko bul eew si suba nga ne lan la suma réew di ma defal o mo se wuli sa fo ngam eewul nga ne man lii lay defaral suma foko réew be ñinne kala na banko e fo naa loolu moo ñoo njëriñ president ko wala ben na fala especially youth si sako fondin kewol sun yaakaar na njikolu tey ak ëllëg binin sama sun doole sembo youth si la fondin kewol kon am ngeen opportunity bu mag itollem sama alfalti ale opportunity ba mun ngeen a jànga school fii al se karon keno janne ngeen def seen BA fii ali alla BA ngeen def seen masters fii ngeen def seen PhD ali fii alla doctorate ke loolu yëpp fu mu nekk ni am na Gambia wobe be fii keri Gambia janne mun ngaa def sa métier isela mecho ke nga def ko ba nga am sa degree fo yela degree soto fu mu la neex nga def ko ba nga nekk ingénieur fii dawoda diate se karam fo ke engineer mun ngaa jàng fii ise karam no ki nga jang nekk nurse yeke no soti ba nga nekk docteur fo yeke doctor ba nga nekk consultant yëpp mun nga ko jàngal wobe Gambia sa fii karam Gambia kono janne lii yëpp si sun time la am be mo na watolete kon jël leen opportunity boobu woto ali wo opportunity ta because ñun xam nañ ne katu don ngalon ne tey ñun ñoo nekk si kanam bi tolle be ñaato waaye lu ñooy ñaan mooy bari kamin dani wala ñun fa suñ fa jógee nin tol botaje ñu am suñ ay doom ndingole na suñ ay set maringolu ñu nga xam ne dinañ jël suñ place min yalon ko wolle be na place ñoo ñu nekk ñu gën a am xam-xam min ya wolle la londo be ñu nekk ñu gën a xarañ min yalon ko wolle be ñame ñu nga xam ne dinañ liggéey lu nga xam ne ñun liggéeyuñ wo bay bajala minu ben keta la wolbe min dokula ñun noonu lañ dee xalaatee noonu lañ buggee dëkk bi demee noonu te kam miro ke wole ñama lafta banko e tama wo ñama waaye xale yi fa ñu góorgóorlu de bari fondin kel dindingol faye kato lafa amul benn yoon bu nga jaar ite tano ne sila wo sila liggéey rek moo lay sowe sobe ya do ko drong liggéey rek mooy def pour nga mun a sowe sa boppa do ko drong wala se fan sama liggéey rek moo mun a yóbbu réew mi si kanam do ko drong wala se banko yirwande loolu lay advice yuut si be fondin kel yamar la wona maa ngi advice kilifa itam ni alfal fana nge yamari ñu advice xale yi bu baax a baax a baax ngolu yamari baake fu mu nekk ni xale yu bari suñ mënut a fay sax ñun dañ leen dee fayal hani sa bi dino ni man joro keno masakunda man suma office maa ngi fayal nit ñu bari ndela office odo dindi jama ngela karamu ngo si parti bi ñu ngi fayal nit ñi parti yo fanan ko ne be dindi government tam ñu ngi fayal nit ñi masakunda fanan be dindi ngol kon waay yéen am ngeen opportunity waay woto ale opportunity bu ngeen am ñun amuñu woon loolu altole manta min soto dol ma soto kon make use of the opportunity woto ñim manta min ale soto ali muna fangala seen waxtu la alla watole ñun yéen rek lañ gis dol ngal tolle je am na jigéen bu fi wax muso do diamu ta mu ne soxla na pour women enterprise bi ako sulata muso la wo keso pour ñu gën a yokk xaalis pour bi yen na fulo la faaje dinañ ko wax ne dinañ yokk xaalis bi ba jaabe la ko na fulo ba la faala je jigéen yi rek la ñoo jox xaalis bi nag kodo di la musol tam madron la góor yi suñ mekopee saa ñu takka musóor ba tey jigéen ani rek kewolo ni teo sidi ni tiko sidi rujo ma ñetulu tota sidi fananta dile la waa na man na jigéen yi ñëw suma fans na de nga fale musol wala na fansol waaw man jigéen yi la àndal de ndene musol lem de ku àndul ak ñoom nag ni musol ten yow xam nga sa yow sa moo am sa affaire ite la ko bete mo waaye man jigéen yi ñooy suma fans par musol lem na fansol ñoom lay àndal ni tu wala mo te dinaa leen pousse ñu aaga fu andu nga mbal xam ne mbal ñoom sax foguñ ko ne dina egsi foofu anna alba mira dami albe futal maa ngi leen di gërëm di leen sant balu tentula kal jay jërë ngeen jëf alli mbara bake wassalam NPP yodi baro barila NPP Gambia kulu sakalam parita NPP yodi hinte bai